pis yow man sa pis man wala kee. ma ni sa pis yow pour femme bi la mais sa pis man pour yow. gaw na leer rek yow bàyyi li ngay def booy. booy yow rek leen. waaw léegi lan la. amoo lan yéen mën na génn seen xel ci ñamu mag. yow laa waxal. man ñamu mag. sa pis durée ji kii looy doy femme bi loo koy pisite. mais kii dama koo xam moo tax ma koy woo. loo koy doyee. teel sa bopp ci man. teel sa bopp ci man de. waaw loolu de xam nga lan la dama laa gis saa yi nga xam nga sonn rek xam nga togg bi dafa metti ma ne moom comme que tey kee nekk fii ma jàppale la togg rek loolu dong la dem. ma yow togg ay jàpp déedéet yow da ngaa jël sa sëy rakk transféré ko sa bopp. wuy ma nag ku mën a dékku say jaamu nga mën a dékku ay dóoru jaamu. yow bu dama ne jéeg nga may jéeg nañ defal. déedéet yow comprendre de kaay ay waa ji tey rek laay dee kenn nekku fi sama dëkk waa may. kii mooy président de commission féminine bu ASC bi dafa gëj a ñëw réunion loolu laa koy doy. waaw moom xam nañ mooy kan léegi yow yaa kan yow lan nga. xamoo ma man. xàmme naa la baax dama laa laaj yow lan nga. man maay président wu ASC Mbaxaan yow xam nga ma. moo booy. ñëw naa sa kër dara. man xàmme naa la bu baax dafa jinne jàpp la sa yii laa bëgg nga génn ci nga jéem a seeti la noonu loo def nga jéem a sauver sa honneur sauver sa life bàyyi si yëf ñàkk job yi ngay def. kan man. yow mu nga ne dama jël ndugg ma te saytaan indi ma kaay damaa fàtte jël lii ko moom bang bi. ban bi sa ban la moo tax ma toog ci dama yëkkati ko teg ko fee na tegu fee di palaasam sama siège laay bañ bu ci toog waaw damay bañ ku ma sëriñtu waaw yëkkati bee indi bee waaw yow bii nga tollool mooy sa kaay teg ko fii. waaw man sax bii laa choisir man. teg ko fii man bii laa choisir. te jógal ndugg ma. ah ndugg ma na gaaw. kon yaa ngi ci ndugg mi ba léegi. léegi gaaw yow. fan laa koy teg fii. te waay ma xam nga waay ma. defalu gaaw na gaaw alaaji añ bu naaj lay gaz ba. gaz ba. tey lépp leer nañ tey. waaw gaz bi diis na de ma may la xombal. sëy bi nga yenoo ko gën a diis te yenu nga ko. booy bu ñàkk jom nga jeune koñ bi yëpp jàkkoor nañ yaa ci gën a ñàkk jom nit nag day bëgg lu baax te nag dara tardé lu la boo tardé ñaar la tardé du ñett de deux kese la tardé ASC bi ak femme nga jël posé ko ci soxal bëgg ko jigéen rek ngay wër. yow koñ bi lu tax yow nga sibili ma ci jeunes yi rek bañ ma quoi. parce que jeunes yëpp ci koñ bi ñoo correct ñoo normal ñoo bëgg lu baax mais da ngaa belleeku taxaw à côté ñu bëggoo lu baax ma bëgg nga bëgg lu baax comme jeunes yi yow du référence. mais gis nga yow góor gi yow man rus naa la de. kan. booy non rus naa la moo ne kan nga rus naa la kon dina demee neneen. ah da nga ma rus la prochaine fois dama wax ju leer damay dal ci sa kaw te barki yeneen ci bi bu ma dalee sa kaw yax dina damm wala sa gémmiñ xonq te doo ma ci tamaate xamoo ma sax réew ngeen trop. na gaaw ndax de cin ya cin gi na gaaw. ndànk rek may bul mer xam nga yow sama xarit bul mer dégg loolu kay du dara toggal la kese. wuy ma ndugg mi xool nga ko. waaw ceebu jaga la. ceebu jaga. waaw. ah moom rek laa man maa man ceebu jaga. mu ne rek laa koy defaree. bu leen yow yaay taam ma teg ko fii di ko bëri wala ma coppatil la ko waxal loo bëgg. coppati ko say loxo jox la ci coppati. waaw bu ma xas nag xam damay nag ci nag xool ba mu xaritoo wuñ de na gaaw te nag na nga ko togg ceeb bu weseng alaaji ceeb bu tooy lay bañ ñun xamuñu ceeb bu tooy yooyu hôpital la xet ak ñi nga xam ne amuñu ay bëñ doxal nay gaaw. waaw man kay dinaa gaaw man. léegi waaye di jaay léegi lépp damaa fi ba ba dee seytaan ci fa maanaam tàcc bi jël sëy bi ne yow yaa koy sëy waaw ku dékku sëy jaamu nag moom mën a dékku dóori jaamu dinaa fi dóor jeeg ba toog ci kawam ndax man du ma jeeg boo xam ne dañuy ñëw fekk ko jëkkëram nangu ko man aawu piir laa mot ni ma doon xam sama bopp muñ fi ndool muñ fi ñàkk muñ fi xiit muñ fi ma teraanga ñëw jigéen bëgg maa football ca xaj jël ko ak a yomb boobu dafa yomb dem ci man